di wax ne rek madame Lobé Niang monsieur le député maire Malick Fall wóolu ma dénk ma assainissement ma sawar ci trop di ci liggéey boobaak léegi mi ngi bëgg a yàgg tuuti mais projet la boo xamante ne ñun yàkkamti woon nañu mu egg si Diourbel ñuy daddagal bu baax a baax di dalal délégation bi ñëw tey jógee Dakar madame Diallo jiite ko ñu ciy kontaan bu baax a baax ndax projet bi dinañu dimbali ci évacuation lépp luy eaux usées rawatina les fosses septiques ak même bu fekkente ne yàlla si taw na ndox mi dugg ci biir kër gi dootul taawati benn kër dootul taa ndox yëpp danañ mën a génn nit ñi am jàmm. kon donc je crois que monsieur le maire Aliou Tine moo fi nekkal maire moo ko représenté deuxième adjoint ñun ñëpp am na ci mbégte ak kontaan recevoir leen fii di leen dalal jàmm di wax ne projet bi daal dañuy ñaan yàlla mu wër Diourbel gi yëpp parce que Diourbel yëpp ko soxla Diourbel les 4 grands quartiers de Diourbel yëpp ñoo ko soxla. waaw ñoo ko soxla parce que nag vider fosse dafa metti chaque mois ou chaque vidange 2 mois ou 3 mois 16 000 francs je pense que bu ne la kay fay 36 500 pour une éternité je pense que kenn ku nekk war na ci sonn kon waa Diourbel daal ñi fi teew ñëpp di bàjjenu gox di jeune association di femme de développement di imam di délégué de quartier ñëpp taxaw nañ temm kontaan ci projet bi di bëgg mu yaatu lool. di wax ne maa ngi ñëw ci cadre projet PAMIR programme bu assainissement pour le millénaire du projet boo xam ne c'est financé par la Banque mondiale et l'État du Sénégal commencé nañ ko dans 8 régions 8 départements au niveau du Sénégal defe naa ne Diourbel ci la bokk démarré nañ ko ay Koungheul ay Birkilane Malem Hodar Nioro Guinguinéo Gandiaye mais aujourd'hui ñu ngi Diourbel pour def formation sur les mécanismes de gestion des plaintes mais loolu lu ko yund mooy que fooy def ouvrage d'assainissement dafay am ay incidences mooy des désagréments souvent day am ay gas day am ay fouilles day am ay poussières am na nuisance mën na am sax accident donc population xëy na gaa dañ leen di defaral mais buñ leen di defaral aussi mën nañ leen may opportunité boo xam ne foofu la ñuy jooyee loo xam ne désagrément boo xam ne gis nañ ko ci liggéey bi. ONAS moo yore liggéeyu assainissement au Sénégal mais moom it dafa jël mission de contrôle pour mu koy xoolal liggéey bi mu wut entreprise boo xam ne entreprise bi yaakaar na ne kii mën na liggéey bi entreprise bi nekk sur le terrain mu ne nag loolu rek doyul tey jii pour nit ñooñu mën a jooy seen i plainte est-ce que dañuy mettre en place un comité local de médiation sociale comité local de médiation sociale boobu mooy kuréel bi nga xam ne dana imam dana ca nekk délégué de quartier dana ca nekk mais bàjjenu gox dana ci nekk jeune dana ci nekk maire bi aussi dana ci représenté pour ñooñu ñu tàggat leen jox leen ay jumtukaay nécessaire ba ëllëg bu ñu amee problème yooyu mu ñoom mun nañ ko régler à l'amiable ba mu du mun a egg police du mun a egg gendarmerie. waaw loolu tey jii moo ñu fi indi woon formation bi nag 2 jours la tey dañuy wax rôle et responsabilité des comités mais demain aussi dañuy dugg ci mécanisme de gestion des plaintes mais aussi violence basée sur le genre ndax entreprise boo ñëwee indi ko ci gox muy nekk ay jeunes di fa nekk te mu nekk ci biir gox population dañuy bañ ay harcèlement sexuel dañuy bañ violence basée sur le genre jigéen ñëw fa ñu néewal ko doole loolu aussi dañuy teg jumtukaay yoo xam ne ëllëg bu ñu ci néewalee doole ku mel ni jigéen wala ku mel ni ku amul alal wala ku amul dara bu boobaa danañ ko teg ay daan loolu baax na aussi comité bi ñu fiy teg ñu xam ko ne ko nag ñii dañ leen a jox liggéey waaye am na fu mu mun a yem aussi. dafa am projet bi dafa am ñaari volet boo xam ne milieu rural la par la construction ay suturukaay yoo xam ne ay latrines lañ ko tuddee autonome ay suturukaay parce que xool nañ ne dëkk yu ci bare dañoo dul am ay suturukaay léegi nag dañ leen defal suturukaay yoo xam ne loolu projet bi dañ koo bénéficier wu amul contribution amul dara dañ leen koo may moom dana nekk ci village yi environnement yu Njaaréem mais beneen fànn bi mooy milieu urbain bi mooy réseau nag boo koy wax réseau lu cher la ay millions la réseau dafa rëy marché la am entreprise bi ko gagné ñu jox ko entreprise bi di ko doxal ndax réseau boobu rek pour nga connecté wu ci te dudul bénéficiaire te joxuñu la opportunité ci projet bi nga joxe 36 000 francs da nga def ñaar fukki junni mu topp donc nag ci projet bi moom ngay amee 36 000 te boo ko amul chaque jour xëy na ñetti foofu defe naa nag bu eggul juróom-benn junni te da nga ko def ñetti yoon ci at mi defe naa nga joxe 36 000 francs bokk ci moo gën nga bañ a ko joxe ba ëllëg nga bëgg a mën a fay ñaar fukki junni jëm ñeenti junni pour mën a connecté
ñuy ñaan population bi mooy que ñii fiy liggéey muy entreprise bi muy entreprise Ecotra bi fi nekk ñu yombalal leen liggéey bi ndax liggéey yombul gas yombul dañuy baliser dañuy teg ay daal dañuy baliser te souvent balise yi xale yi dañ koy dindi dañ koy sànni bu fu parce que bu ñu defee pax dañ koy baliser pour xale yi bañ faa jaar accident bañ ko fa am bu ñu tegee seen i daal xale yi dañ koy dindi dañuy dindi ferraille bi dañuy ñaax population Diourbel bi ñu jàppale ñu ci ba nga xam ne xale yooyu duñu mën a dindi balise yi duñu mën a dindi daal yi ndax balise yi dindi ko dana indi accident dindi ko dana indi leneen ak leneen ak leneen te kon liggéey bi du avancé loolu daal laay gën a di ñaax monsieur le maire mi xam ne kii naa ménager aucun effort ak madame Lobé bi mu ñu boolee la mairesse nga xam ne depuis lors ñun ñu ngi xool dynamique am parce que loolu la ñuy soxla ci partenaire bi nga xam ne boo waxee ak moom téléphone li nga bëgg dana la ko defal loolu dañ leen di sant di leen gërëm di leen encourager vraiment ci projet bi te ñu mel nii la ñuy ñaan dans toutes les formes